xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé ci brigade de recherche bu daal di nekk Kër Massar daal di nay am lu ci daal di bees moom mooy que ne procureur de la république bii di Saliou Dicko di procureur de la république bu daal di nekk Pikine Guédiawaye moom moo daal di jël accomplice si bi nga xam ne 13 góor jigéen ñoom ñoo fa daal di nekk daal di koy jébbal juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di jébbal dossier góor jigéen ñooñee te si li ni mel procureur de la république dafa daal di sàkku ci juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di jébbal dossier góor jigéen ñi ngir mu daal di sàkku ci waa police nationale ngir ñu daal di jàpp ci nu mu gën a gaawee 13 góor jigéen ñooñee nga xam ne tamit dañ leen a daal di tudd ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé procureur de la république nag ne lu sabab mu daal di sàkku ci ñu daal di jàpp 13 personnes yooyu si nu mu gën a gaawee moom mooy que ne ci dossier bi nga xam ne moom lañ daal di teg loxo góor jigéen yi dañ cee daal di nemmeeku ay góor jigéen yoo xam ne dañoo am sida te ñooñee dañuy dem seen teewu nafsu jël ko di ko wàll ay nit ñu daal di nekk ci réewu Sénégal donc ne léegi dossier bi problème mu santé publique la góor jigéen ñooñee bu ñu leen bàyyee ñuy dox seeni soxla ne fraction de seconde bu ñu daal di am ci biti risque la jëmale ko ci askanu réewu Sénégal ndax ne ñooñee dañuy jël seen sida bu ñu daal di amee di ko wàllaate di ko wàll ñoo xam ne amaana sax xamuñ ko ne ñooñee dañoo yor jàngoro sida donc li ni mel moom moo sabab kii di Saliou Dicko daal di sàkku ci juge d'instruction bu ñu daal di dénk dossier góor jigéen ñi ngir kookee daal di teg loxo 13 góor jigéen ñooñee ci nu mu gën a gaawee ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.